ca kaw voilà nag ñaan ja ca kaw kenn ka divorcé nag jabar ja ka ca kaw daal nekk jabar ja alalu mbooloo la woon nekk jabar ja même bi muy nekk ci néegu sëy bi mi ngi jaay yàpp waxuma yàpp séeraas nag am nañu ne jaay bi jëkkër ji yëgoon na ko bàyyi ko ci biir nekkete daal sëy ba waaje ci njëkkoon a doyal nekkete daal sëy ba waaja moo yoroon famille jabar ji nekkete daal sëyu maram ak biraan la woon biraan daal nekk saa bu xëyee tàll na laay fam topp kaay maram daal nekk saa bu xëyee sol na saagam jaay yàpp nekk ay parents wu maram ñoo yanoon biraan lu mu àttanoon biraan daal nekk sëy ba moo yoroon maram yor papaay maram yor yaayu maram di topp kaay nekk yow rek kaa nga comme si ce n'est rien fait salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum gars yi dan ma yónnee benn vidéo ci engagé mu naan ki nekk ci kaw toppkaay jabar ja dafa tas ak nangam day jaay yàpp ak jabar ja day wëlbati ko day wër day taxawal ñëpp di bind sama tur tudd sama tur nag benn engagé sama jabar a ngi nii bu fekkee moom ngay waxal maa ngi doog a yeewu beneen bi ci tegu mooy boo gisee kuy jaay yàpp da nga koy xàmmee kii xale bu ndaw la buy jaay yàpp di am sa yaay mooy jaay yàpp jur loo xamante si nii day wër xew yi di yow laa mës a gis nit kuy sañse jël ay mbàjj di ko def sa yaram bi di ko woddoo di dox topp xew yi ñu def la ab dof nga mel ne malade boo xam ne nii daa paralysé ngay mel ne gaynde gu jóge parc an foo dem yóbbu say mbàjj yow rek ci yow rek laa ko gisee yow yaay xool sa yaay toog war a xalaat ana sama yaay ana sama papa lu tax ñu mën a jur lu mel ne yow engagé ngay wër di gàddu ay mbàjj di solu ba njëkk tekki ay mbàjj mel ne am muus wala ab njugub bu fanaan xam nga ne kon wéroo sama jabara ngi dégg nga pour mu leer kii man ak moom à vie la te kii du caga du jaaykatu yàpp bu di caga di am wala jaaykatu yàpp da ngay dem xooli sa yaay wala sa membre de famille kan moo fay jaay yàpp waaw ndax ku sa yaay di jaay yàpp rek yaay xam ñiy jaay yàpp kii doxul ci yooyu dégg nga baal ma nag dégg nga booy dugal sa kaa di def say affaire def ko mais bu ma ci dugalati ndax bu ma ñëwaatee dina ëppi loxo dégg nga ciao